Non, Ah, de ça. bu may taxal bu mu génn c'est que xam nga mo gan loolu lañ mel donc dafa ñëw ci man dama yo baama yo baabi rek mané ko ah lu ngay def ñeneen ñi man doom ko def mané ko moytu sa bop mo do bu mu ñëwé amna ku mëna pass mais loolu mo tax dafa def ki bi ma xamni fofu tax rek la mu def pour récupérer bab bi loolu mo tax ma taxlé quoi parce que amna ben gaaw gaaw bo xamné Sadio do ko yor lo xamné bu ko défé rek bu nekk da la tek nga taxaw rek do ko jappat légui mo bu mu ko défé rek man c'était obligé ma def tackle bobu quoi non mo waxul dara bokul ak ni lu ndaw li mom xam nga mom waxul dara mais mom mas bi la ko ñam mas bi mom dama ko Ilia. ñam mom yi bi mom duko faté motax bu stop dafa gaña dafa fayu c'est que buñ dajé suñu bir lu nek ngay gis quoi parce que lu nek ngay gis dafa gañ ñoo ba sama nopi ma ngi dégg mi wax rek mu may kaño mo nak wa baxna mo da bu mu kiwé non fofu na ma fekk ba pi mom pikir la ko may